kon mbokki jullit yi gannaaw sant nañu suñu borom yàlla jalaaluhu wa azza kamaalu julli ci yonentam bu tedd bi nga xam ne mooy buntu njub di buntu texe di buntu diine di buntu bëgg yàlla di buntu xam yàlla muy dellu si leen daawoon def rek mooy fàttalente jullit foor fu mu toll di fàttaliku di fàttali boppam di rëccu di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg baax na ne loolu di fàttalente itam fu ñu daje ndax jotaay seen jotaay bokk ci jotaay yi nga xam ne du doon jotaayu perte ëllëg borom du ko rëccu mukk ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy da ngay fóot bala ngaa duy fóot jeex fóot xole ci jiitu moo ci gën a war moo ci ëpp njëriñ itam xol bu fóotu ba set suñu borom daf koy duy ak leeru texe leeru bëgg yàlla leeru xam yàlla wax nañ ko daanaka fu ñu waxtaane rek dund bu mel ne dundu baahima moo yées ci jullit dundu baahima mooy lan yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo soo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk soo maree naan soo gëmmantoo nelaw soo feebaree faju mala yi itam noonu lañ koy defee rek dama wuute bind rek waaye ñoom it loolu mooy seen ittee ku ko def nag bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin ndax ñoom suñu borom toggu leen jëf santu leen dara digalu leen terewu leen loolu jig na leen doomu aadama nag loolu jigu ko doomu aadama li ko jig mooy ni ma ko waxee rek fu mu toll di fàttaliku ëllëg am nag itte gannaaw bu ngëm dëgëree kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam ngëm dañu wax ne garab la dañ koy suuxat fu mu toll ngëm doomu gëléem la bu tuuti dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy kon ngëm ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaaruwaay yu bon ya gannaaw am nga dara ci ngëm nag doo fa sax fokk nga génn safaan ba dem àjjana waaye nag lu sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara faral na muy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama safara wa ci àllaaxira daf koy ragal day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam ndax suñu borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko dara mënu koo résister ki gëm dëgg-dëgg ba ngëmam àgg ci yenn ci daraja yi buy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko yow borom gëm gu rëy gi sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi gaawal nga jàll am ci borom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami wax fàttalente bi muy wax rek dañuy fàttale lu ci nekk waxtaan leen ko ay yoon ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk te mooy tazkira dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll bu ko toll ndax jamono ji moo xat mayulu ko kon dañuy mosle tuuti rek wan fi jóg am yeneen jataay fàttali nag wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul muminin jullit xolam mooy rasmaalam maanaam mooy capitalam te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol moo koy feesal ni nga ko waxee woon léegi te loolu itte am itte lool moo ciy gànnaayu nit ki fàttali nag di fardu kifaaya mooy lan farata joo xam ne teguwul ci loosu benn nit rek waaye ci loosu mbooleem jullit ñi la tegu bu amee ñu jóg jëf ko mu wàcc ñëpp bu kenn jógul def ko nag mu war jullit ñëpp buñ ko deful bu ko kenn deful jullit ñëpp am bàkkaar kon fàttalente suñu boroom
moo ko santaane dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru qawmahum ida rajaw ilayhim laallahum yahzanuuna kuréelu jullit bu ci nekk na am ñu ca jógee dem jàngi diine buñ jàngee diine ba xam ko seen warugar matagul nañu ñëw xamle ko suñ jàngee ca te jàngale wuñ ko waare wuñu leeraluñu xuppe wuñu wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj jëmmit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine buñ ko laajee bu waxul la mu xam am na bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi bu yemal xiyaamee ñu dañ lay laxaawe laa bi safara wal jiba bi li jaarin min an naar bi li jaarin min an naar kon loolu lu mat a watin ko la إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون suñu borom dafa tëkk foofu ñu nëbb xam-xam ñi nga xam ne ñu ngi nëbb li nga xam ne man suñu borom naan yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xamle lislaam ak ci njub gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni ñooñu day suñu borom daf leen di rëbb rëbbeekat yépp di leen rëbb loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu bu ñu woowee ci lu jëm ci xamle li diine duñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt loolu it moo waral waruñoo nëbb dara ci lu ñu xam dañ ko war a wax jullit ñi buñ leen ko waxee nag sunu warugar mat na nu wàcc buñ ko jëfee mu jëriñ leen buñ ko jëfee wulit loolu nag du ne man dong maa war a wax wala dama féete kaw kenn wala dama gën a xam kenn wala dama gën a mën kenn wala dama gën a sawar kenn sama wàllu bopp rek laa wax warugar la nag bu suñu borom tege ñi ci nekk ñëpp ñu ngi ci ku ci nekk yaa ngay fa nga féete yaa ngay def la nga mën ak la la war texe ëllëg nag nga ay ci xol bu set bu fees ak ngëm yàlla ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi lépp luy safaanam nag mooy kiiraay mooy lan mooy lu dox diggante nit ki ak leeru yàlla ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral mën naa dem ba fay la qadarallahu wala sama borom bi tabaraka wa taala wàcc alquran wàcc ay tegtal alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi xam ne suñu borom dong lay aw meloom wàcce ko muy lu mën a waare di nu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind alquran dinu ko jàngal di wax ak borom xel yi di wax ak borom xol yi borom xel yi daf leen di woo ci settantal toog ci sa béréb fàttaliku li nga tooñ fàttaliku li ngay ci sa dund nga xam ne perte nga ko fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci ndax xamuloo kañ lay yem lay waxtaane kon nag suñu borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaalu dafa indi téere bu nuy jubal wàcce ay nit yu nuy jubal ñu di yonent yi teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon al ulama warasatul anbiya binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën nañoo mel ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama nooyal ko tàggat xolam nooyal ko ba nga xam ne lépp loo jéem te mënuloo ko charte ya moo des boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën waxuma la xol mi gën a nooy yaram waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek gis nañu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defee ne ak njabar la ci xeetu tàggatin wu nekk xol nag moo raw yaram ndax yaram am na yax te yax mënuloo koo lem mënuloo koo taxañ xol nag nangu na lu nekk mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru yàlla ñëpp di njabootu seytaane yii di gànnaayam ñoo jafeel sunu liggéey ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay di sàkkit ay kiiraay li ma wax ne doomu aadama bi ñu bëgg a mel feek
noo xam a ngi dem ak a dikk ni mu bëgg a mel rek bu fanam guddee mën na koo mel waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay noté sa bànneex kàttanu wóolute gi nga am ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo di tànn ñi ngay àndal ñi nga xam ne dañ lay jëriñ di toog jataay yoo xam ne boo fiy jóg doo ko wàññi ko waaye da nga fay jëriñoo di fàttaliku di toog di fàttaliku suñu borom ñaax nañu ci battay yonent bi yee nañu ci battay alquran inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna li qawmin yazkuruna li qawmin yaqiluna yooyu yëpp borom xel yi lay waxal wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg doomu adama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànnee xam aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon lim ci gën a màgge gën cee naqaree xeexal mooy lim lay buux di la ci jëme yépp lu neex la sa bànneex lay doon du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyeel nekk ci la bëgg nelaw nekk ci la bëgg ñam nekk ci la bëgg taar nekk ci la bëgg alal nekk ci la kañaan nekk ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk ci la fexe yu bon nekk lu bon lépp ci xol la nekk nit kee koy yaatal mu dugg sanc bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi inna makarim alfata bi xasabi makarihi nafsi wa qadri nasabi teraa ngay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu suñu borom ne nu jëf leen yàlla ak bu yonentam de daañu jëf li ngeen jëf daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg doomu aadama bi xam ne nag yuhasabul maru ala al-qitmiri ma al-fatili wa ala an-naqiri daañu xisaab nit ki dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla xaq yàlla njëkk a génn xaqi waajur xaqi doomu aadama yépp jullit ñi ak ñu dul jullit daañu xisaab nit ki ci qitmir ak fatil qitmir naqir ca doomu aadama jamono jamu toll woon bi loolu di wàcc buñ fabee doomu tàndarma dindi ñam wi mu des saal bu wow bi ku ko ameel nit te fayu la ko muy bor muy loo ko ab bañ ko koo delloo muy loo ko nax jël ko muy loo ko forcé wala nga jaar ci ay loi ba jël ko te moomuloo ko bala ngay jéggi siraat da nga ko fay buñ tojee saal boobu buñ ko tojee lu weex li ci biir ak der su weex si ci diggante xar-xar bi tëdd ci yooyu nga xam ne moo gën a ñàkk solo nit ki daanaka du ko jëriñoo ko ameel nit ki ne boo rek gàttal ko ne lu toll ni bën bu sokk ko ameel nit doo jéggi siraat te fayuloo ko kon war a wattandiku bu nu wattandikoo suñu borom wattandiku suñu morom ameel xaq sa borom sax moo gën a ameel ko sa morom ndax suñu borom moom mën naa jéggale lu nekk doomu aadama nag bu keroogee bale dootu am ndax ku ne la nga am doyu la li ñuy dimbali gannaaw yi ma wax jataay yi fu mu toll di takkook lu nuy fóot lu nuy fàttali lu nuy xupp ñu nuy àndal béréb yi nuy toog li nuy xalaat li nuy waxtaane lépp di jëm ci lu nu fóot nga xam ne ittee nu koy may nu dimbandikoo ci itam turu yàlla ndax turu yàlla gànnaay la goo xam ne seytaane ñemewu ko waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon faral na nuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif xol bi di ko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi xaj bu xiif bi gis na yàpp wi fekkee ne borom dàq na ko ba mu demit fi xam ne yàpp ngi fi te xiif na day bàyyi bu borom demee mu ñëw dugg ci néeg bi seytaane noonu la mel ci xol bi ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi bu nit ki tuddee yàlla seytaane day randu ba fële mu taxaw boo noppee rek mu dugg ci waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dundee day dem wuti feneen wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bisa al-qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku yàlla moo xam
da nga dul jàng alquran da nga dul toog ci waxtaane yu baax da nga dul déglu waare da nga dul fàttalente doo toog du fàttaliku suñu boroom day bind seytaane su taqoog yow di la digal lu bon di la sawarloo ci lu bon di la tàyyeel lu baax dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko dugg ci sa xol bi fàtteloo ko di la jañ ci li lay lor ba yowmal qiyaam nga gis nag lim la def hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la seytaane def doomu aadama bi fokk mu ragal yàlla rek moo koy dimbali ndax te ragal yàlla dañ koy yar ni ma waxoon ne ngëm gi rek li tax a ragal yàlla mooy di xalaat bàmmeel di xalaat dee bis buñ la futtee ba nga set wecc laxas la ci juróom-ñaari mètre perkaal yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa xarit doo gis sa menn mbokk ñu gas kan moo xam ne dafa xat buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku buñ la ca waccoon bañ la suul sax boo dekkee doo mën a jóg ndax doo am foo jàppandikoo ñu suul ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la sa jëf rek la fay wattu moom rek moom la fay wéttali sa jëf rek la fay wéttali fàttaliku dee dana tax a ragal yàlla te léegi xamuloo ëllëg la xamuloo gannaaw ëllëg xamuloo tey boo xëyee xamuloo da nga yenn wala déet bu jant sa xamuloo da nga fanaan wala déet ragal yàlla nag mooy tata ji qal'a mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi lu bon du agsi ragal yàlla doomu aadama bi moo koy sàkku li mu koy sàkkoo mooy farlu dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam te du yokkat du dellu gannaaw du déglu ki koy xëcc delloo si ko ci bànneex yi ak caay-caay takku gu dëgër moo la koy may bu la yàlla dimbalee nga xam ne foo toll rek nekkuloo fooy yàqoo fooy defaroo ngay nekk bu jaral la jóg sol sa dal jëm fu sori ba li ko fàttali ko dee sa xol bi bis boo xëyee day gën a set bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom doo boo koy def doo ko tey bu yàlla wootee rek nga wuyu day mel ne sañatoo koo bañ li may waxoon ne doomu aadama suñu borom daf ko bind boo xam ne mel naa nu mu bëgg a mel mën na koo mel ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci foy day dem ba dutu ci moom boppam jaral na ko bañ a añ jaral na ko bañ reer jaral na ko tukki dem seetaani po moomu jaral na ko xuloo jaral na ko xeex sàkk ñu muy faral li ci des itam noonu la mel boo ca xuusee ba yàgg ci rek daf lay moom yow dootoo ko moom kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mel lu bu ko mel loo rek bu yàggee mu mel ko ndax nit ki day xam li xam baax gi xam ne jar na ko mu sóob ci boppam waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñu ngi koy won jafe-jafe gi di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko waaye damay noppal man daal lii jafe na bàyyi fekkee nag yàlla yërëm na la nga wéy rek bañ a seet naqar bañ a seet jafe-jafe ci tàmbali bi lay mettee waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax daf lay yomb rek yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax foo walbatikoo lu baax ngay xalaat loo gis lu baax nga cay xalaat koo gis lu baax ngay xalaat ci moom looy def lu baax nga cay wut foo dem lu baax nga fay wut bu boobaa texe mat na texe bu mat sëkk suñu borom defal na la ko ngëm ragal yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ yëkkati sa alal joo liggéey mu lew la nga def ko ci yoonu yàlla boo koy def الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم nga bëgg tabax jàkka nga bëgg dimbali ñi jàng l'islam di jàng alquran di ay nit mu ranké nga bëgg jox jëm joo xam ne seenu nga ci moom ragal yàlla te ku ragal yàlla benn boo ko defal moo gën fukk moo gën téeméer moo gën junni loo defal ko ragalul yàlla nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow da ngay ngàtt ngoowu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te yàlla rek tax xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko seytaane jóg na taxaw fas yéene ne du am te jëpp jóg bëgg koo jëf seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël waaye bu mujj bi ba wëttuwul mu daaneel la julli dafa jot
nga xam ne waxtu jot na nga ne naa jóg jàpp seytaane la waxtu wi yaatu na mën nga àggali li nga doon def mën nga def nii mën nga def nii ah boo néewee foofu kàttanu ngëm bu sa kàttanu ngëm woyefee nga xaar tuuti toog ci lu ko jarul boo amee kàttanu ngëm gu ko mën ci wet googu ba daaneel ko nga jóg ne bërit boo jógee tàmbali julli mu dugal ci say cër tàyyeel dugal ci sa xol ay xalaat dugal ci sa bopp ay xalaati àdduna xalaat yi nga amoon problème yi nga amoon ñi nga diggaaleeloon loo bëggoon loo doon wut yépp xalaat yi yépp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum doo am ca julli ga dara ndax teewlu dañ koy jàng teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp bala ngay mën a teewlu si julli da ngay teewlu ci lu dul julli da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel di xalaat laaj te bi la malaayika yu tar yi raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seet yi def sax ci seen bopp dañ leen a ragal ñemewuñ leen nga di ko xalaat di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiisee di xalaat xaq yi di xalaat yooyu yëpp di xalaat li nga weesu li nga ci sàggan di xalaat li sa kanam xamuloo da nga tële xamuloo fu la dee di fekk te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma yamutu alayhi ala ma mata alayhi ngay xalaat yooyu yëpp da nga tàmm xalaat ba soo kabaree sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri àdduna da ngay tiit yooyu rek la sa xel di dem seytaane ban dafa mel nañu nodd waaw kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi waxtaan wi ma ko waxoon rek yàlla dogal na du gudd doon na gudd lool waaye jamono ji mayewu ko waaye nu àggale rek mbirum julli mi fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo boo sëlmalee mu ne la yow yaa fi gën yow li nga mën kenn mënu ko yow nitu yàlla dëgg nga yaa gën ñii nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo yàlla nangu na julli gi wala déet waxtaan wi doon na gudd lool doon na amit njëriñ waaye nag yàlla dogal xanaa nii la ko suñu borom dogale jamono ji xat na ngeen jéggal nu kon nu ñaanante asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeki rek ci ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal kon li ma la wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax benn bi rek moo fi xaj waxtaane woon nañu ragal yàlla ki xas ba gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp te pepp suuf wu randu fa mu jóge woon suñu borom xam na ko bindoon na ko te suñu borom nekkul ci jamono ëllëg ak démb ak tey ñooyam kepp ci moom lépp la tiimandoo kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi mu xam fi ngay jaari fépp mu yemale koo luy tey te fekk ñëwagul seet na lu la waroon a dal am loo xam ne dana fekk yooyu mu xam danga ko def wala doo ko def xam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa yoo xam ne la mu ca bind dana ko far te xam na ko te daf ko fas yéene waxtu nga xamee ne nag la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq muy lawxul mahfuz mu bind ko ci àlluwa jee nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk loolu tax ñaan di yokk fan di rafetal dee di fanq musiba mu jëm ci nit ñi ko ñaan di defe sarax di ko def wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu melowoo benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja suñu borom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen mu bañ a dal ñooñu kon suñu borom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi xamoon na ko ba dara amagul ba xam ne mooy tax mu dindi musiba mi musiba moom nga xam ne bindoon na ko ci àlluwa ci juróom-ñaari àlluwa yi nga xam ne asamaan su nekk àlluwa nga ca xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu dañ xamoon na ko ba noppi bala nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq
musiba moom nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lum sàkkoon lu koy fan xamoon na ko bind ko ci lawhul mahfuz waaye suñu borom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def déedéet wala defatu ko déedéet xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj kon jàng alquran di ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu waxtu woo xalel ne bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha ci daara ñu teg àlluwa ci poojam suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara bindal ko ñaari waajuram bindal ko ki koy jàngal doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek fexe lu koy xamal yàlla fexe lu koy jegeel yàlla fexe lu koy soril safara lu koy soril seytaane lu koy soril musiba kon xarit sax su koy tànn da wut xarit bu riir bu ñor bu laabiir bu am xel bu yeewu boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca xarit boo xam ne du maslaha ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def daf lay wan say rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu di la wan say ñaawteef nga di ko gën a bàyyi di ko wattandiko xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax ku ko xañ mu jox la ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow bu ko defee da nga ko roy te boo ko royee jub nit fu mu toll war na am kilifa war na am royukaay ndax nit ki du jub mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na mënatu la yokk feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji siddiqoon yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdal yi daañu juum def lu ñu warul woon a def buñ fa jógee réccu ko kon nit du mat mukk ba du juum du jàdd waaye liy matuk doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku foo defee lu dul noonu nga tuub ko réccu ko fas yéene mu bañ la dalati mukk doomu aadama bi na xam ay waru garam nga xam ci tawxiid luy dëgëral ngëmam xam ci fiq lu muy wattandikoo ak lu muy na muy jaamoo ñu ko digal yépp na mu koy defee xàmmee farata yi ak sunna yi xam na mu koy defee jullee li njëkk a war mu xam na muy jullee xam na muy taxawe ñi nga xamee ne noonu la gënalee nit ñi gënalee ko bis yi guddi ajjuma bëccëgu àdduna guddi altine bëccëgu altine weeru koor laylatul qadr laylatul mawlidin nabi guddi gàmm te tabek suñu borom gi di gën a sotti ko ne waame waaye ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duy ko ku mu fekkul nga taatan sa ndab wala sa ndab salte du ca sotti dara sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fataarradu laha seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti ay upp yu muy upp di sotti ak tabeem na ngeen fexe ba taatanu ko moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande yàlla di wàcc ci la leerug yàlla di wàcc faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya yàlla nekku ca ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte yàlla seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam fees béréb ba dugg ci xol yi walbati seen xol walbati seen xel jëme ko ci àdduna fàttaloo leen dee fàttaloo leen àllaaxira mu mel ne béréb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi muy ngëmi nit ñi fi gëm léegi borom xol bu lëndëm bu dugg seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si bu dugg see mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp léeg-léeg muy bëgg a fay
léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg yenn yi fay mooy ngëm yépp day wàññiku noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu bu yàggee leeru ngëm ya dana néew doole ba seytaane gën a am doole dugal nit ñëpp jaaral leen ci yoonu texee di jaaral leen ci yoonu perte jaaral leen ci yoonu rëccu ëllëg gën leen a sori yàlla waxtu woo xamee ne nag borom ngëm yi daje nañu seen xel nekk ci yàlla rek ñuy waxtaane yàlla seytaane day bu jubee fo bërëb ba day daw day tiit ragal bu ragalee du fa jege mukk du fa dugg si ni nga waxe woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi néeg bi mooy xol bi ni ma ko waxee woon rek seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg def fa musiba dana fa nen dana fa tàgg nen fa toj fa dem yoonam ci ko fa nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami yàlla yi mu ne ñett ñi ñaar ñi sonaluñ ma kenn ki rek moo ma sonal ñu ne ko kan mu ne ki dul mooy mukk mënu ma fexe ba mu jàddloo ko ki dëkk ci mooy jaralu ma jóg bu ma ko rombee rek kontaan dem xam ne la ma bëggoon ma nga ca waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub boo xam ne gu dëggu la ci moom du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ du ma noppalu du ma ko bàyyi kooku mooy ki ma gën a sonal walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori taxaw fële woo leen ba ñu dégg baatam yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom mu samp ci ay pusa samp ci ay rabbu ay dëkk ay xali safara ne leen ñëw leen ku ñëw mu teral la ganale la ngan gu dul jeex mukk defal la li nga bëgg lépp ku yem ci yoon wi bukki yi ak till yi lekk la jaan yi màtt la noonu la dunduk àdduna gi mel nit ki day muñ tiisi àdduna muñ naqari àdduna muñ nattu te jullit moom lu naqari mënu koo dal jullit bi nga xam ne defar xolam defaru na dara mënu koo naqari ndax bu ko tiis dalee mu ne ah suñu borom day daf may nattu ngir seetal sama bàkkaar wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja wala dafa maa bëgg a teral ëllëg ndax suñu borom xaritam lay nattu bu la nit tooñee nga ne kii de suñu boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man may ko kàttanu bu mën ma tooñ naqaral ma ngir sama xol naqari ndax sama bàkkaar wàññi ko waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënula baal lim ma def dana alku wala mu am bàkkaar wala mu dem safara te bëgguma woon benn jullit dem safara ba ñu ne bu la jullit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari na nga naqarlu bu ko ñaanal ñaan gu bon bu ko yéene lu bon ndax suñu borom moo la nattu alal jooju mu la joxoon moo ko nangu yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu yàlla nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk ndax asheytaan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu yàlla seytaan dina la boo ko joxee ñàkk de da ngay perte de bala nga ko amati da ngay sonn de xaalis bi yombul de te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de boo toppee ñii da ngay ñàkk ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i di la tere itam ne la téyeel bul joxe nga jëm ci jëf ju baax itam muy julli muy koor muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere waaye wallahu ya'idukum maghfiratan suñu borom taxaw naan la boo ko defee ma defal la lii de boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم ñu ne la kon nga tànn ñi ngay xaritool ku mel ne ki ma waxoon léegi sidna Ali ne fala tashab axal jahli fa iyyaka wa iyyahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bul ànd ak mukk aji réeram nga ci la lay wàlle ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol
boko topé rek perte nga fa kam min jahilin arda haliman hina waxahu barina ajrir jo xamne alak na ku jup ku rafet xal ba mu dekk ba nga xamé xarito nak mom and ak mom mu duggal ko ci leneen xarit bi lay duggal ci jëw dila bañ lo diw sangam dila won ayibi jaambur ji moy xarit bi nga xamne moy non bi gëna bon xarit bi nga xamne mo lay duggal ci lo xamne leer na la ne ngeureumal yalla neeku ci yermande yalla neeku ci xarit bi lay togn lo bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn julit ndax soko mané bul neubal ci sa xol benn julit lu ay ndax dana xagne am na ci yenn ci leer yalla yo xamne la rek moy mbagnam bañel bañ julit moy mbagnam ak yi nga xamne tayel moy mbagnam ak yi nga xamne regay bu ëpp bu sax moy mbagnam bo bëggé xéti leer yi bari da ngay watandiku yoyu yépp té doomu adama bi ni ma waxon rek né sun borom bind na ko no xamné lu mu bëgg man ko ci tagat bopam waye nak na am njambaru muñ ci tambali bi ndax soxla wo xam diina ak jëfé ko wattu neenal jamono bayyi jamono mu passé ci sa dund te dund gi ben yeen nga koy am te guddul te dund gi fukki at yi nga ñëk am wala fukki at ak juroom wala ñaar fukki at defulo ci dara bo dundé itam juroom ñett fukki at daanaka fukki at yu mujj do ci am kattan ba man ci def lu am solo digënt bi nga mëna jaamo itam soxla yi bari na ité aduna yi bari na da nga tay da nga ñak di wuti da nga ité yu bari ba tax na la nga ci warona jaamu do ko mëna jaamu kon nit ki bu sété ni jamono gatté ni mu xaté ni dundam gatté dana watandiko yu bari te dana gor gorlu fa mu bari neenal jamono tax na nit ki wara watandiko kon perte na sammu tax ñaka sammu dana yaq jëf ni ko añaan di yaqé sun borom dafa fonk julit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxom tek ci kaaba gi ne ko yow tabax bi ñu tabax ngir yalla tabax la ci yalla di jëm ci ci yow ngir yalla toj la ñu tabaxat la ma toj la ñu tabaxat la ba muy nang bi moma gëna lor ben yoon ben julit kon lor julit ndax dañ na hurmatul mu'mini a'zamu min hurmatil ka'bati war may julit mo gëna mag war may kaaba gi juroom ñaari ci yi mu denk te dina ko laaj ëlëk nu farlu ci sam ko te nu yaru watandiko lor julit bobu bok na ci bul toppatoo ay bi julit ñi bañ nañ ko bene sax boy dugg ci neek ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha boy dugg ci neek budul sa neek da nga taggo bañ la duggal wala aday tuwab la ñu amé fofu dañuy feug kong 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 ci bari ñen ci xalé yi bu ñe bismillah duñ xamné dañ leen ngeen dugg ndax tamuñu ko entrée wala wi lañu tam ñu soga dal di dugg bala ngay dugg ci neeg bi nga momul hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha buñ nalé delul ca gannaaw ngay waji moy ba dolo ma ngi ñew diko nuyu bëgg mu naan ma delul ca gannaaw wala nga demal dama japp yow momu yaay ba dolo ndax nit ki dana am digënté yo xamné du bëgg ko ubbi neegam dugg sun borom wattu lo nanu lol la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha walakum khayr lakum la fa lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yuzana lakum bo fekkul kenn ci neeg bayit bala ngay dugg naka mom neeba wala ñessus ci mom ne la duggal wa in qila lakum urju farju wa kalakum laysa alaykum junah an tadkhulu buyutan ghayra maskuratin fiha mata'un lakum neeg bi nak bo amé lo fi denc te kenn dekk fa ayul nga dugg sé bu fekkente nak yow neeg bi momulo ko sa mbokk momuko sa mbokk kat bu ko dé wax ñi la gëna jégé tax bo duggé ñu ne la bismillah duggal wala entrée ba nga dugg na nga gattal sa bëtt bul xol fu nek man nga fa gis lu nit ki bëggul won bëgg nga gis ko ولا تجل في بيت غيرك البصر حتى خوف اطلاع عورة فيه ستر ولا فيه ستر من برم نيك
loolu lépp bëgg nit ki maandu bañ a lor jullit ndax bët dañ koy bindal bàkkaar ci li mu xool te day def tâche ci xol nit ki di ko fàttaliku mën na koo lor ci jëfe ko قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم ما يسكن وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن إلى آخره yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet te ñu wattandiku seen pay bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul mu dugg ci sa xol nga toppatoo ko fexe koo wut ba jëfe ko yaxuddu min absaarihim bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru yàlla وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن القرآن نينا waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët ñu wattu seen bopp waaye seen rafetaay seen taar seen maanaam seen toilette seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër mu doy waar nga foofu suñu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër duñu sol yu rafet duñu toilette duñu def bu ñuy génn nag nga xam ne mbedd may leen di xool dañuy ragal a génn ñu naan waaye ak a salte waaye kii de moom nii la mel waaye xam xanaa mbubb mi meen Louga la mbubb mi nga xam ne bis bu ne moom rek lay sol waaw soxna si balay génn xam ngeen ne góor ñoom duñu takk or bi ngir bëgg a génn yenn toilette yi du leen ci fekk duñ ci xeesalante duñ ne mbubb sàngam de moo xew ñu lepp dajale seen kii jënde ko ñeen fukki junni sol ko ñaar yoon ñu ne xewi na ñu sànni ko fële wut leneen lu gis ko ngeen jéggal ma wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ila axirihi loolu moo waxoon ci mbubb yu cher yi lu nekk ngi ci puukare ngi ci yàq ngi ci yàq alal xaram na sallallahu alayhi wa sallam nee na wa laqad nahaytukum anil qiili wal qaali wa kasrati su'aali wa idaatul maali tere naa leen ba tàyyi nettali nee nañu ak wax nañu ne nangam ak laaj alal nit ki ak yàq alal laaj moom lu ñu araamal la dañ ko araamaloon daganal ko nag ngir contrainte maanaam li darurati nit ki bu fekkente ne am na mbubb am lu mu jiitloo am lu mu sol ci dàll fekkee ne sedd bi metti na mu am mbubb mu tal am li ñuy wax tuile wala yooyu léegi mu bëgg a dem dëkk sàngam amul paas te mënu koo dox yoon may na ko mu ñaan mbokk jullitam waaye bu mu ko lor gi mooy xamul am na wala déet li tax ñu tere laaj ki ngay laaj xamuloo am na wala déet ndax ki nga laaj bu la joxee te fekk lim la jox dafa rus na la delloo waaye mënu ko lam la jox daganul ci yow riba la bu la joxee ngir njistal lam la jox daganul ci yow riba la fekkee ne daf la jox ngir puukare wanu lam la jox riba la daganul ci yow moo tax laaj ak tege lu tiis a tiis lu doy waar la li gën ci nit ki lim la yéene benn yàlla tax mu di la dimbali ngir yàlla wala mu seet ne jaar na wala nanga mu yëkkati ko jox la loola moo dagan moo teey al aklu bi diine wa bi shifaati lu xaram la riba la te nit ki bu lekkee lu lewul ci biiram du julli guñ nangu du woor koor gu ñu nangu te la mu lekk na loola demee rek ci loola la koy xañ ni nga xamee ne boo joxee addiyee nit ki fa mu dugal addiyee ja foofu la sa xol di nekk ba faaw bu ko defee ci loo xam ne lii lu xaraam la sa xol ci lu xaraam loola lay nekk ba faaw bu dee luñ sib noonu laaj bi nga laaj nag ki nga laaj mu rus mun la ñàkk a jox lii mu yëkkati ko jox la lor nga ko lor ju metti lu mat a wattandiku la kon doomu aadama bi ngir mu wattandiku xaqi dëkkaale ak way xam ak mbokk lu diis lu ñu njëkk a tere la luy naajeel nit ko ci bis penc bi la lu ko fay yàggal
lu tiis la jëw ñëw gën koo bon te kii jëw la nit ka def ba mu di ko jëwee jëw gi mu def ko gën a bon yaa ko fi bàkkaar ki nga jëw yaa ko fi bàkkaar ndax la mu def rawat nag bu fekkee ne dafa def bàkkaar boo xam ne ci moom dong la digganteem ak yàlla la loru ci benn jullit sa yoon nekku ca ndax yow doo muxtasib doo qaadi bay àtte mbiri jàmbur digganteem ak boromam la boo ko mënee laa biire ci waxin woo xam ne du ca mer du ca am naqar da nga ci am tuyaaba waaye boo ko waxee sax waxin woo xam ne day mer ba di ca xuloog yow na la lislaam sante nga waxe woo ko ni adduna bi dund ci dundinu jullit mooy tax a mucc ëllëg mooy tax sukuraat sedd mooy tax traayu bàmmeel neex ba borom du yàkkamti sax yowmal xiyaam ñëw mooy tax bu bis penc baa boo xamee ne bàmmeel bu nekk fett na ba ña ca tegloo woon ñëpp kenn ku ci nekk jóg taxaw fëgg sa bopp yël bu poussière bi jublu penku aw yoonu bis penc bi bu keroogee dekki win yi dana wuute lool dana am ñu waaj ba jekk bu ñu dee góor takk seen or ak seen jama seen jigéen takk seen or ak seen jama bu ñu dee góor sol li gën a rafet war lu gën a rafet jëm ca bis ba jëm ca béréb ba waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy am tubéy rek ak sous-vêtement nga gis ñoo xam ne duñu am tubéy silib la ñuy sol ak sous-vêtement am ñoo am duñu am sax sous-vêtement silib kese la ñuy sol am ñoo xam ne xaawu fàlle wëñ la ñuy takk seen digg ba bay yéeg xar yi topp si ñoom di leen ree naa ngi yéen di waaye ba mu nekkee àdduna ku ci am ñaari mbubb sax wala ñett rek da nga naan man de dama rafle maa ngi ne wa nga ne bëy te nun bëy yi nun yàlla suturaaloo nanu ndax saxal nanu karaw jox nu geen nuy lacc laccal yéen nag tey jii dañ leen di ree ndax dara taxu leen waaw ngeen jéggal waxtu yi jotagul ba tey waaye 10 minutes des na lu bare bare ñetti fukki minutes waaw kon jëw noonu la bone teg nit lu tiis lu ko naqari noonu la demee moo xam da nga ko koo wax wala da nga koo jëfe wala nga jëf ko ci alalam wala ci noo ko mën a defee rek li ci gën a bon lépp nag rëy li muy bon bon añaane ko yées añaan moom mooy jullit wala bindeef mu am dara yéene woo ko nga xam ne soo sañoon nit ki ñàkk loolu wala soo sañoon mu dee loolu lépp nag xol bu ràpp moo koy yóbbee nit xol bu ràpp mën na yóbbee nit lu bari xol bu ràpp mooy ban xol bi nga xam ne duñ ko dundaluñ ko ci fàttaliku yàlla tudd yàlla fàttaliku dee fàttaliku traayu bàmmeel fàttaliku yi xew ci sa kanam lépp fàttaliku su borom ni mu la jekkoo te la ni waxtu wu ko soobee mu naj la tabal la safara ak ayib yi nga am yëpp benn bu ci nekk yóbbu na la safara nga fàtte ko di xalaat ayibi jaambur ayibi keneen di ko liñitu di ko gëstu rawatina nga di ko wax lamiñ woowu doon wax loolu bu keregee ki nga doon wax lu bon li ñu jox ko paaka nga talal sa lam yi mu dagg ko ñu saxalaat lam yi nga mu dikkati dagg ko ba baat yu toll ne la nga ko doon jëw jeex rëy day alak nit ki yóbbu ko safara añaan nag day yàq jëfi nit ki lépp ba noppi yóbbu ko safara ndax dangaa noonoo xéewalu yàlla gi mu wàcc ci àdduna lim ci def neexu la lim jox nit ki neexu la nga feeñal ko xol ma ne xol bu ràpp boo xam ne ngëm nekku ca boo xam ne ragal yàlla nekku ca boo xam ne xalaat traayu bàmmeel nekku ca mooy kañaan di bon bu gën a rëy jëfe ko nag rawati ca waa ji nga xam ne ci xolam am na añaan waaye góorgóorlu na ba du ko jëfe mukk kooku garabu añaan sax na ci xolam waaye dagg na car yépp bu continuer di gor rek day dem ba set bu continuer di gor day dem ba set naka noonu mboolem ayib yépp doomu aadama bi mën na koo xeex ba dindi ko ci boppam ba mu deñ ni ma ko waxee woon rek ni nit ki nu nekk mën na koo mel lu dul al ittiba mooy ko suñu borom jële ca biir lëndëm ga ca biir mbooloo mu lëndëm ma ca dëkk bu lëndëm ma xëcc ko ba mu dugg si ci leer gi ci lu dul lenn lu muy jëf mën na fekk sax mu doon jëf lu bon
foofu moom ñëpp xajuñu ca kenn du ca wékk sa xel bay def lu la neex ndax bari wuñu ittibaaw mu mel ne kaaw Seydina Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Omar ibn Wahb mi nga xam ne rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Hind bint Utbata soxna mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyan mooy soxna Abu Sufyan mi nga xam ne dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ Seydina Hamza ba biñ ko reyee mu neexal Wahshi mi ko rey lu dul jeex ñëw jigéen ñëpp topp ko muy xuuf noppi jullit ñi di xuuf seen bakkan xuuf seen tuñ def ci njara def ci teqalma def ci caq ak ci Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib fi mu tëdd mu xotti biir bi loqi res bi di ko yëy ngir soxare ko bi mu koy yëy tuuti ci deretu res bi jàll ci biiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bañ na nee na du boole safara ak deretu Hamza ci biir Hind ittibaa mooy loolu suñu borom moo koy defal jaam bu ko soob du caa génn kenn ku nekk war nga ci def sa xel ne naa xaar ndax dañu ne damay muñ ba suñu borom jubal ma allaamat shaqaay mi ngi ci Laxdari mandargam texee di la est-ce que dafa war a sàkku sabab yi kay fàttaliku gaañu baax ñooñu bu ñu leen di waxtaane ngay gis li ñu defoon ba àgg fa ñu àgg nga di leen roy ndax koo xam ne sopp ko rek mën na tax a mucc ñu mel ne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xeex ba lislaam taxaw nga xam ne gannaaw yàlla bu dul ñoom ak yonent bi lislaam du agsi ci ñun kon kenn ku julli am nañ ci seen wàll ku woor am nañ ci seen wàll ku jihaar am nañ ci seen wàll lu nit def jaamu yàlla bu nit def rek am nañ ci seen wàll ndax ñoo tax nga def ko gannaaw yàlla bu dul loolu ñoo moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf nit mën leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aji ci tabeek suñu borom bi rek ku ko neex mu defal la lu ko neex ñun def yonent ba mu leen def yonent defal buñ ko dara waaye nag pour jëf yoonu jëf moom yamal xiyaam kenn mënu cee jot saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne leen kenn ci yéen bu amoon or ak argent jóor ko ci suuf si ba dendu suuf yëpp fees itam mu def ko ci yoonu yàlla du jot genn wàllaatu kenn ci sama saxaaba yi ci jëf ñooñu nag bëgg leen rek mën na sowe nit ki ak ñeneen ñu sës si ñoom te àgguñu si ñoom ak nit ñu baax ñi suñu borom di tànn indi leen ci àdduna ngir ñu nekk buntu yërmande yàlla tabaraka wa taala nga di toppatoo xeñtu dundum ñooñu ak nañ daan doxale di leen roy di sa góorgóorlu di digle lu baax di tere lu bon nekk ku ragal yàlla ci biir ak bitti ragal yàlla boo wéetee ragal ko boo wéetali ko ragal ko boo wéree ragal ko boo tawetee ragal ko boo amee ragal ko boo ñàkkee li ma waxoon rek nen na jullit bu moom lay def bu ñàkkee gëm ne ñàkk gi ka li tax suñu borom def ma ko dafa bëgg bu ëllëgee ma bokk ca ña gën a woomal ña gën a jekk ñam gën a teral boo amee it ne suñu borom li tax mu jox ma lii dafa bëgg ma gën koo jaamu yàlla am kattanug jaamu yàlla am kattanug fab sama alal def ko ci lislaam am kattanug julli am kattanug teral sama julli sama jëmm ji nga xam ne moo niroog jëmm yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jullit bi kon lu ko dal muy lu neex muy lu naqar nekk dana ko taawile nam gën a baax ba nga xam ne du ñeeki ko amul du ñeeki wér du ñeeki jekk du ñeeki man du ñeeki tële jullit du ñeetaane jullit du añaan añaan nag kuy ñeetaane léegi nga añaan nee ñu ñeetaane dagan lu dul ci ñaar ñi jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko jox wërsëg wu yaatu mu di ko def ci lislaam nga ne man de bu ma amoon li kii dem ak maa ko ñee bu ma amoon loolu man itam def ko ci lislaam dana am kon yool bu bari loolu moom dagan na da nga ci am tuyaaba sax nit ki dafa am xam-xam bu bari jëme ko ci yàlla rek fu mu toll nga ne aka neexoon ma xam lu mel ne li mu xam jëme ko ci yàlla di def ni muy def ba faaw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeetaane ci ñaar yooyu rek la dagane waaye daganul ci leneen te lenn lu ci nekk yàlla tax li ñu koy def ci yàlla bu ko defee am nga yoonu kooka ndax boo ko mënoon def ko bu fekkee ne li nga wax dëgg la ci yow waxtandiku njistal mooy jëf ngir bësi nit ñi njistal xatar la ndax boo déggee ñu ne al aklu bi diini lekk ci diine nit ki dafa am du diine am lu diine te du dëgg ci moom di julli di woor di wax lu baax di def lu nekk ba ñu jàpp ne kii ku ragal yàlla la te ku ragal yàlla ko jox sa alal yool ba dana rëy ngi yëkkati sa alal jox ko ngir loolu te la tax nga jox ko nekkul ci moom mooy al aklu bi diini wal aklu bi shafaati dangaa am daraja man cee xett li nit di ci laaj maanaam naa la intervenir ba nga am sa lii nga bëgg jox ma nii
moom al aklu bi diini la ñoo yem loolu lépp lu ñu tere la ci nay roy kon ma ko waxee ci gaañooñu gaa yi yàlla yooyu leen di roy fu mu toll rek muy sang yu tedd yu baax yooyu la ko tàmbali si ñu jiitu woon ba fu ñu toll ñooñu nga xam ne bi ñu kenn ku ci faatu asamaan si dana la jooy suuf yi jooy la pàkk suuf boo ma sa jaamoo yàlla dana la jooy di la ñaanal bu yomul xeyaamee mu seede la asamaan si noonu ñooñu nga xam ne dañoo mujj di barkeb adduna bi di barkeb mbindeef yi di alamul huda di tegtali ragal yàlla ak jub di xamle sàmm ak fegu moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al barakatu a'lamana allahu ma al akabiri barke suñu borom def na ko ca gaañu mag ña kon ñooñu sàkku barke ci ñoom yomb na nga tagg leen li Sëñ Tuubaa defee ci xoqa gaa yi yàlla yooyu ni ko waykat yooyu yëpp defee ci ndax ñoom duñu doy lu mukk fépp fu tuyaaba nekk rek daañu ko wuti lu baax doo ci doy lu mukk lu bon bu ci xeeb dara ba jël ko kon al barakatu maal akabiri nga xam ne ñibbi nañ ci seen borom suñu borom teral leen teraanga joo xam ne xel mënu koo xalaat bët du ko gis mukk nopp du ko dégg mukk ndax li nga xam ci adduna lépp wuti nag la foofa adduna bu ñu waxee ne alaxira da nga fa am lem da nga fa am soow da nga fa am sàngara mooy rek li nit ñi bëgg fii rek ñu tuddee ko tur yooyu waaye lu dul tur yi xéewali àjjana bokk li ko xéewali adduna yi amul dara lu bokk ci àjjana lu ñëw fii ci xéewal waaye comme nit ñi loolu la ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashir anbiya umirna an nukalima ala qadri uqurihim nun yonent yëpp suñu borom daf ñu digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir wax ak ñoom ngir ñu mën nu dégg waaye ñu ne rek kon nag aywa bismillah kon nag foofu la yàlla yemale waxtaan wi nanu ñaanante yéenente jàmm dafa dal di àggal jàmm bismillah ayril bashari fashrub bil mutahhari yakuf kaydal murxami sëñ ko wax na ko ci gis bu nee na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy waxtaane rawatina guddi gàmm def ko ci ndox naan ca ndox moomee dana fekk xam ci